أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني اللهم صل على سيدنا مولانا محمد نبي الأمه وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu it la ñuy nuyoo mbooleem njabootug Serigne Touba gi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaawam di ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni mooy seen liggéeyu maam di ziyaare tamit Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibra waaye mboolem seex si ci yoon wi di ziyaare bu baax it mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi ci réew mi di ñaanal waa réew mi yëpp ñaan yàlla mi nga xam ni mooy borom jàmm mu def ci réew mi jàmm. noonu la ñuy ziyaare bu baax it borom kër gi di Alaaji Mbàkke yu fay di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba moom it yéene yi nga xam ni am na ko ci defal ko turandoom yaakaaram Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom di ziyaare sëñ Cheikh Balla Samb mii nga xam ni mooy kilifa gi sëñ Mbàkke yu teg ko fi mu jiite ñëpp donc koy nuyu di ko ziyaare ak mbooleem nag personnel yi sëñ Jibril Ndaw gis ngeen jamono yi ma nga fële ca États-Unis ànd ak sëñ Amidou Diop ak maam Cheikh Anta ñu ne fa di liggéey bu am solo boo xam ni lépp mi ngi jëm ci liggéey télévision bi di ziare Serigne Mbacke Mbodj nga xam ni moom it production wu télévision bi lépp mi ngi tege ci loxoom di ziare Pape Cheikh bi mi nekk ci caméra yi ak sëñ Daam Murid Sadix mi nga xam ni moo nekk ci régie bi xam naa tey nag dañoo am gan goo xamante ni muy Serigne Cheikh Lo ñi nga xamante ni sëñ Modou Lo imam dëkk ba Ngaabu di suñu wóllëre di suñu xarit di suñu lépp nga xam ne yaakaar naa ne yàgg nañ ko dalal ci télévision bi moom la ñuy bàyyi rek mu nuyoo wóllëre yi am di jàmm yi incha allah rabbi ñu del siwaat sëñ Cheikh bismillah aouzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina muhammad ibni abdillah salallahu alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli fala taalamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu ya'malun bismillahi rahmani rahim wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ginnaaw bu ñu santee yàlla bu baax ci tawféexal bi mu tawféexal ba nu fekkewaat weeru tedd wi di sa'rullahi muharram noonu ci julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam di jaajëfal bu baax Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal al Cheikh Mouhamadinil Muntaxa moom mi nga xam ne mooy Xadimil Muntaxa yàlla na suñ borom feeñeel ak kéemtaan ci ak dundam gi mayoon yonente yàlla Nuhu alayhi salaam te boole ko ak wér waaye ginnaaw loolu noo ngi seetaan borom kër gi di jëwriñu Cheikhul Khadim fii ci Dakar di bàyyi alxaaji Mbakki yu fay xafisahullah wa raa yàlla ko yàlla sàmm te wéral ko amiin yaa rabbi ba yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim mu àggale ko ci sagom te ànd kook taalibe yépp ak Cheikhul Khadim di nuyu bu baax Baye Cheikh Balla Samb ak mboolem ñi nekk ci kër gi yëpp sëñ Moustapha ñoo ngi lay jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci sa loxo nga yóbbul ko mboolem personnel bu nekk ci kër gi di ñaan télé bi ni yoonu murit di yokkoo yaa na yokkoo noonu amiin yaa rabbi te yoonu murit ni mu yokkoo mooy wa am si yut siini bi yam yoo bi xat la Sëñ Tuubaa waxoon mooy tàkku saanam ju ne mooy dàq tisbaaram noonu yàlla na kër gi doxee bu baax a baax bi jaay Cheikhul Khadim may nuyu bu baax sunu wajur u góor sëñ Mouhamadou Lo imaamu Ngaabu mu ngi ñuy teewlu maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér
ci barke Cheikhul Khadim. amiin yaa rabbi. di nuyu bu baax sëñ Jiile Mbàkke Ngaabu waaye nekk ca Mbuur mu ngi ñuy teewlu ak mel ne sëñ Falluloo moom sëñ Cheikh Ramaloo ca Ngaabu mu ngi ñuy teewlu. maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa kër soxna Muslimatu Mbàkke bintu suñu Abdoulaye Mbàkke borom dër bi foofu ca Ngaabu di nuyu ñëpp. di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen wax marhaban bikum ahlan wa sahlan fi amul jadid 1444 di ama jëm tasin di leen dalal di leen ndokkeel ci at mu bees mii di atum 1444 di atum ci gàddaay gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla nekk atum barke atum xéwal atum naataange di jaay Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba Xadim Rasul. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Lo ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni nuyoo nga ko xam naa ni incha allahu rabbi am nañ ay tuuti surprise yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam dinañ ko ànd ak yéen incha allahu rabbi waaye nag di siyaare bu baax a baax Serigne Cheikhouna Sylla mi nga xamante ni ci kanam tuuti incha allahu rabbi bu ñu tolloo ci wàccaay wi màggal gi laataa ñuy ñëw ci parti boobu dinañ ñëw ak yéen ci yu am solo yoo xam ne def na ko te loolu yëpp it mu jëm ci wàllu wàccaayu màggal gi waaye bëgg sëriñ bi ak gëm ko ak yaakaar ko nga xam ne moo war bépp taalibe te yaakaar naa ni taalibe yëpp foofu la ñu ne ñu di ko nuyu bu baax di ko siyaare mu nekk fële ci Italie ñu ngi ñëw ci moom léegi xam naa ci kanam di siyaare bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub Murid Sadiq mi nga xamante ni suñu wóllëre la suñu xarit la nekk fële ca Thiès di siyaare soxnaam soxna maam Jaara di siyaare bu baax it sëñ Mor Gueye mi nga xamante ni suñu wóllëre la suñu xarit ñoom ña nga toog foofu nag sëñ Cheikh ànd ak ñun ci li nga xamante ni mooy émission bi incha allahu rabbi xam naa di leen ci dellusiwaat léegi ci kanam bu ko defee sëñ Cheikh tey nag dañoo fas yéene waxtaane weer wii ñu nekk muy weeru tamxarit nga xam ni benn fanu dimanche la muy dimanche bii génn nga xam ni kon jàpp nañ ni altine ci la ñuy am juróom-ñeenti fan di bisub tamxarit ci suba ga nekk fukkeelu fan ba su ma jumut di asora nga xam ni day bis boo xam ni wax nañ ni lu baree bari aju na ci ay ngëneel ak i tawféex ak yoo xam ni yàlla suñ borom mi nga xam ni mooy dogal képp koo xam ni ci yonent yi wala gaa yu baax yi tooñ nga ko ba mu lay jéggal sax wax nañ ni ci asura boobu lay tombeel kon waaye lu jiitu loolu nag weer wi weeru tamxarit day weeru ngëneel woo xamante ni moom lañ bëgg a tijjee tey boo nu doon wax weer yi nga xam ni yëpp it weeru wu ci ne weeru ngëneel la ndax bu jàllee rek weeru wii ci topp mooy safar muy weer yi nga xam ni nag mooy suñu weer ñun murit yi ndax ci la màggal gi nekk lépp nekk ci weer wii di weeru tamxarit sëñ Cheikhouna boo nu doon wax ngëneel li nga xam ni weer wi laq na ko lan nga nu ciy wax. jërëjëf sëñ Moustapha may profité di nuyu suñu Amadou Bamba Mbuub moom sa Thiès. ak soxna maam Jaara ak sëñ Mor Gueye xasida maa ngi koy nuyu bu baax moom it di ko ziyaar. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga ma laaj Cheikh Moustapha mu mel ne Muharram dafa nekk weer woo xam ne weer wu njëkk ci atum jullit ñi. Muharram nag daa firi boppam mooy weer wu ñu warmaal. mu bokk nag ci asfarul xurum. asfarul xurum buñ ko waxee mooy ñeenti weer yi nga xam ne. dañ ko interdit woon xare am ci diggante jullit ñi ak yéefar yi. ba te asfarul xurum mooy Muharram rajab sul xijja te nga gis ne mboolem kilifa yu baax yi ñaare ci Muharram la ñuy feeñ jamono wala boog ci la ñuy làqu wala itam ñaare garaat bu góor yàlla di am dëgg-dëgg ñaare li ëpp ci nit yàlla yi li ëpp ci ñoom ci Muharram ci leen ko suñu borom joxe biñ ci njëkk a cité mooy sunu yaakaar yi fi Ahmadou Bamba ci Muharram ci la feeñ jamono ci Muharram itam ci la làquwaat muy ñaar fukki fan yi tombeek màggalu Daaru Xuddus gi moom sëriñ bi Cheikh Abdoul Khadir itam ci ñetti fan yi ci la feeñoon jamono ci weeru Muharram muy weer woo xamante ni nii weer wu bari ay njariñ la ndax wax nga ko léegi dafa nekk weer woo xamante ni nii juróom-ñeenti fan ya muy li ñuy tuddee yawma Tasu'a mooy yawma Tasu'a mooy bisub juróom-ñeenteel ba boobu
buñ defee taasuwaa ba ca ëllëg sa mooy mi ñu tuddee yawma ashura muy talaata ji ñuy dëkkmal yawma ashura boobu nag dafa bokk ci bis yi rafet a woor te suñ Cheikhul Khadim daf ñoo indiloon ay ngëneel yoo xamante ne ni ashura am na ko ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko yitte woon a woor ne bu déwénee de bëgg na maa woor yawma ashura far sunu borom ci mbaaxam ci dogalam yonente bi at moomu fekk mu génn àdduna moo tax Cheikhul Khadim ne bokk na ci bis yi baax a woor muy yawma ashura buñ ko waxee mooy bisu fukkeelu fan ci tamxarit bis la boo xamante ne ni ngëneel yu baree bari am na ci ndax kiñ ci njëkk a wax mooy sunu maam Adama alayhi salaam xam ngeen ne bi ko sunu borom ne ko laa taqraba hazi shajara fa takuna min zalimin yaag awa laa taqraba hazi shajara bu leen jege garab gi ndax sunu borom dafa waxoon ne ba mu leen dugalee àjjana bind leen muy sunu maam Adama ak awa daf ne leen lekk leen lépp lu nekk ci àdduna ci àjjana lekk leen lépp lu nekk ci àjjana naan leen lépp lu nekk ci àjjana ba mu des garab gi bu leen ko laal suñu borom dafa waxoon ne wala taqraba hazi sajara fekk lu jiitu loolu seytaane mooy iblis moo waxoon yonent yàlla moo waxoon suñu maam Aadama ne ko hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin la yabla nga xam ne iblis yàgg naa fexeel doomu aadama daa dem ci aadama ne ko hal adullaka ala sajaratil xuldi wa mulkin la yabla ndax du ma la tegtal yow aadama garab goo xam ne boo ci lekkee doo faatu ak te boo ci lekkee ba noppi wa mulkin la yabla nguur goo xamante ni du ràpp mukk moom nga ci jëlee léegi nag aadama daal di lekk ca garab ga sun borom nag ci mbaaxam mu génne leen àjjana moo tax ba sun borom waxee ci alquran ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin sun borom tooñ nañ la suñ bopp tooñ suñu bopp waaye nag wa in lam taxfir lana boo ñu jéggalut wa tarhamna te nga yërëm ñu lanakunanna min alxaasirin danañ bokk ci way perte ñi sun borom ci mbaaxam foofu ma profité dugal benn nitu yàlla boo xamante ne nii àggoon na ci mën a yóbboo àjjana mën a génnee sawara ci lim jaamu suñ borom am bis suñ borom ne ko su ma wuññi woon say ayib ñëpp bala ba mu ko waxee moom it mu ne suñ borom su ma waxoon sa yërmande kenn dootu la jaamu waaw mu ne ko su ma waxoon sa yërmande kenn dootu la jaamu nga xam ne kon suñ borom yërmandeem inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin yërmande suñ borom suñ Mustafa àgg na ci suñ borom bu ne boo defee benn bu baax man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha ma teg ca juróom-ñeent muy fukk ma fay la ko waaye mu ne soo defee benn boo xam ne ab safaan la dama koy néggandiku ba xam di nga ko jéggal wala déet te suñ borom moo waxoon ne ku jéggalu juróom-ñaar fukki yoon suñ borom jéggal la ci sawara kon suñ borom ku ab jéggalaa kon la te it ku yaatu yërmande la suñ borom itam bi maam Adama tooñee suñ borom mook awa soxnaam bañ gën leen indi leen ci àdduna nga xam ne àdduna kër la goo xamante ne nii këru examen la kër gu metti la ndax àjjana moo nekkoon dëkkuwaay ba waaye suñ borom daf ñoo indi ci àdduna bi pour rek ñu examen ñu jàngee fi ëllëg lu ñu mën a muccee lu ñu mën a dugal àjjana gañ jóge woon tooñ googu nga xam ne suñu maam Aadama tooñoon na ko suñu borom ci yawma ashura muy tamxarit ba ca ëllëg sa di fukkeelu fan ci tamxarit ci la suñu borom jéggalee suñu maam Aadama alayhi salaam kon bis boobu kon bëri nay ngëneel kon ñu xam ne mbokk yi képp koo xamante ne nii mbindeef nga di doomu aadama rawatina nga nekkub jullit na nga xamante ne ni sëg njéggal gi suñu borom jéggaloon sa maam Aadama ndax doomu aadama yëpp maam Aadama ak awa ñooy seen maam ci fukkeelu fan ci tam xarit ci la suñu borom jéggale maam Aadama alayhi salaam naka noonu itam yonente yàlla Nuux xam ngeen ne bi mu wootee aw nitam
ngir ñu jaamu yàlla mu woo leen ñu di ko reetaan daa woote ba bëgg a décourager ca woote ba am ñu gëm am ñu weddi moom yonent yàlla Nuh alayhi salaam keroog ba amee ñu ko gëm néew lool ñu ko weddi bari lool sun borom na ko nag léegi na ngay def mooy liggéeyal gaal mu ne ko nu ñuy liggéeyee gaal mu ne ko xaral am picc nga jaaxanaal ko nga xar dënn bi forme bu mu la jox rek gaal ma ngi noonu nga liggéeyalu gaal moo tax ñu ne ki njëkk a nekk menuisier bu baax mooy yonente yàlla Nuh alayhi salaam ci àdduna ba mu ko liggéey itam ba noppi suñu borom ba mu koy liggéeyee sax suñu borom nee na booba yéefar yi di ko romb di ko reetaan wa kullama marra alayhi saxiru minhu xaala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaru la alquran waxoon ci surtout Hud nee na yéefar yi ko romb rek daal di koy reetaan mu ne leen su ngeen ma reetaanee su gaal gi noppee ba ma yëg ci mag ñi ma gëm nu reetaan leen léegi bi gaal gi noppee mama Adama yent yàlla nu dugg ci gaal gi war a indaale ci wax na ni bi mu koy takk di ko dajale tubaab yi ñu ngi romb di ko reetaan ndax bariwaayu bagage yeeg gaal yeeg yooyu moom it muy ree mu leen di ree ndi xam ni loolu li muy bari ñoom ñoo ko fas yéene gàddu ñoom ñëpp yóbbul ko ba ca biir bato ba ñoom ñu baax ñëpp a bokki biir bokk benn histoire te jàppoon ne sax sëriñ bi booba day am lu ko jaaxal ba tax muy bu ay bagage yu demee fekk xam na li ko yàlla wan mooy ñoom ñoo koy mujj di yenu noonu itam yonent yàlla Nuh alayhi salaam bi mu liggéeyee gaal gi ba yéeg ci moom ñi ko gëm yéefari romb di leen reetaan jàpp nañu dañoo amul fu ñu jëm yonent yàlla Nuh ne leen bu ngeen ma reyee bu ëllëgee ma nit ma reye leen bi mu liggéeyee gaal gi ba noppi rek suñu borom fekk préparé na am ndox asamaan si taw suuf di ball mais wayaa suñu borom na wayaa samaawo aqli wa xidal amru wasawat alal juudi wa qila bu'dan li xawmi zalimin suñu borom dana asamaan tawal asamaan di taw ba gaal gi commencé jóg ci ndox mi nee na suuf si ball nga xam ne bi gaal gi di daw géej amu fa gu muy daw yàllaa taw ba indi ndox mu tax gaal gi mën caa daw te nag bu yemoon ci taw mën naa ngiis waaye suuf si day boole di ball léegi am doom ju ñuy wax Kanaan yonent yàlla Nuh moo ko jur ba Kanaan yonent yàlla Nuh ne ko dana ko yow sama doom ñëwal ànd ak man suñu borom ne ko innahu laysa min ahlika ndax innahu amalun xayru saalihin ne ko bis ki tey noonu sa doom ji bàyyi ko woo muy Kanaan bokkut ci yow ndax gëmu la ndax dafa jëf lu dul jëf ju baax ndax ba nga wootee gëmu la mu gëm yéefar yi foofu ngay gis ni pas-pas moo ëpp doole moo ëpp doole deret waaw moo ëpp doole deret moo tax sëñ Tuubaa ne woon ñi aju ci man ñooy sama doomi xol dëgg la doomi xol te doomi xol yooyu ku ci am pas-pasu sëriñ bi rek kooku yaa gën a jege sëriñ bi dëgg la ku ko jege ci zahir te amul pas-pas bi sëriñ bi yoroon dëgg la ndax bi wax naan wasrif asabana an jumlati man bi yataalamu min abnaa'i saman loolu mooy ku am pas-pasu jege sëriñ bi nekk ci li mu bëggoon rek kooku waxoon na ko ci benn xasida waaye bi suñ borom tawee suuf di ball suñ borom labal Kanaan taxaw ci aw xeer ne suñ borom ne Nuhun suñ borom de bu tawee am ndoxam xeer wi ci lay taxaw ba ndox duma laal far suñ borom ball ndox mi ci suuf si mu la yonent yàlla Nuh mucc ak ñi ko gëmoon ca gaal googu nag bañ ca yéegee xam nga gaal boo ci yéegee muy daw ci ndox fekk tiirul sam xel du dal gaal gi daw di daw ba ci Ansuura ci solo suñ borom teeree gaal gi fekk labal na yéefar yi bañ faatu yonent yàlla Nuh teer ak gaalam ak mboolem ñi ko gëmoon ñu mucc ci fukkeelu fan ci tam xarit muy talaata ji di ñëw ci la ko suñu borom jéggalee ci itam Ansuura ci la suñu borom xaroon ci la yonent yàlla Muusa xaroon baaru xalsuum labal Firawna keroog moom tamit bi yàlla yónnee yonent yàlla Muusa ne ko wooteel ba nga xam ne suñu borom sax posé na benn question yonent yàlla Muusa ci alxuraan ne ko waa Muusa lan moo nekk sa loxol ndeyjoor wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusa la ko suñu borom wax Muusa ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa a'uuzu bihaa alaa ghanami wa liya fiihaa ma'aarib uxraa man de aw yat laa yor boo xam ne mooy dox ci laay sukkandiku ci itam ci laay dàq sama jur
yat woowu itam ci la Moussa xaroon baaru xalsum labal Firawna ba mu ko xaree ci Ashura ci fukkeelu fan ci tamxarit ci la suñ borom ci la suñ borom ci la Moussa xaroon géej ga labal Firawna nga xam ne ni Firawna ak kàccooram àggoon na ci wax ne ana rabbukumul a'la man maa yàlla bi gën a kawe ci yàlla yi waaye suñ borom boole ko Moussa mu labal ko ca géej ci te loolu mu ngi amee ci bisub Ashura muy bisub fukkeeli fan ci tamxarit naka noonu itam yonente yàlla Aïcha muy Jésus Christ ci la gën a jamono ci Ashura ci Ashura Jésus Christ ci la gën a jamono ci la ko suñu borom itam yëkkati ndax boo demee ci alquran dañuy wax ne dañ koo rey suñu borom nee na wa ma xataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum suñu borom nee na alquran reyu leen ko salab moo ñu daaj ko ci mbir daaju leen ko waaye suñu borom moo indi ku niroog moom ngeen jàpp ko jàpp de fekk du moom suñu borom yéegal ko ñu ne ko ana Isa mu ne bal rafa'ahullah suñu borom ne yëkkati naa ko mu dem asamaan te ñu ngi ko yëkkatee ci Ansura muy fukkeelu fan ci tamxarit ci la ko suñu borom yëkkatee si Moustapha loolu incha allah mooy suñu première question. Tubaarakallah jërëjëf Serigne Cheikhouna Lo ci lii ñu tàmbalee ngeen xam ni tey danoo fas yéene waxtaane tuuti ci li nga xam ne mooy weeru tamxarit waaye jëm nag ci bisu fukkil ba muy Ashura nga xam ne mboolem yonent yi nga xam ni suñu borom te am na lu mu leen tegoon ba mu koy tegg ci bis boobu la tombel muy bis bu bari ay ngëneel yoo xam ne dinañ ci ñëwaat léegi waaye xam ngeen ni maa ngi leen di wax léegi ni leen bala ñoo jeexal dinañ dugg tuuti ci wàccaayu màggal gi safar gi di ci siyaare bu baax Serigne Cheikhouna Sylla ni ma koy waxee léegi rek nga xam ni day wëlërati Cheikh Ahmadou Bamba Mboup waaye di murit saadix boo xamante ni fële la nekk ci Italie ci dëkk bi ñuy wax Bassano del Grappa waaye yu am solo yoo xam ne defoon na ko ci ku tedd ki loolu nag bu ci kanamee tuuti ba nu ñëw ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi dinañ ànd ak suñu techniciens yi ñëwal leen ci loolu waaye balaa boobu rek sëñ daam xam ngeen ni tamit Serigne Cheikhouna Mbacké di sëtu borom gaawaan nga xam ne am na bis boo xamante ni da koy def le 14 août fee ca ngay moom ñoom nga xam ne télévision Touba TV rek mooy seen télé moom la ñuy àndal ci lépp am benn spot bu ndaw boo xamante ni ñoom la ñuy àndal incha allahu rabbi bu ñu delsee nag continuer ci li nga xam ni mooy waxtaan wi di ziare bu baax Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñuy topp directement Mbuup murid sadix moom nga xam ni ma nga fee ci Thiès soxnaam soxna jaara sekk mi nga xam ne moom ku ñëw këram rek sëñ Cheikhouna li may wax dem na xam nga ci dara dana la ganalee noo xam ni moom dafa yaakaar ne sax màggal gi ñëw na te màggal gi nag des na weer nag soxna jaara ñu koy siyaare muy jëmm ju baax ju tedd ju rafetub xol te mën a teral aw ganam ak yaayam ju baax jooju kër ga sëñ Mor Gueye murid sadix moom sëñ Murtala moom sëñ Fàllu mi ngi ñuy topp na nga koy nuyu di ko siyaare kon sëñ daam ñu dem ànd ak yow rek ci li nga xamante ni mooy spot boobu rek dellusiwaat ci li nga xam ne mooy plateau bi bisimilah. taala wa barakaatu bés bu mag amatina di bisu diine ci kilifteefug Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir xalif général des Mourides ak njabootug maam Cheikh Anta Mbàkke gépp kilifteefug sëñ Mbàkke Anta xalifab Alaaji sëñ Tàkko Mbàkke digalul sëñ Fàllu Mbàkke xalifab sëñ Asfaale Mbàkke ak mbooleem njabootug sëñ Asfaale gi sëñ Cheikhouna Mbàkke ibnu sëñ Asfaale mooy fàttali mbooleem taalibe yi ak wëlëri bu mag bi mu baaxoo def ci ngay muy màggal bis ba maam Cheikh Anta ñibbisee ca aj gamu aji woon Makka 1928 di ko yëgal bokk yépp mbooleem taalibe yi tel bokk yi mu bokkal Daaru Salaam ak Gaawaan jabootug sëñ Cheikh Thioro Mbàkke moom maam Cheikh Anta muy sëriñ Sidi Mbàkke ak mbooleem rakkam yi mu bokkal sëriñ Cheikh Thioro di ko yëgal mbooleem tund njabal muy ngay ak la ko wër lépp demee ni Njaayeen Ñaamina Masamba Danga Ngeer Daaru Ngeer Dañaar Bufta ak la leen wër lépp ko yëgal saña xóor gépp muy Pir ak mbooleem la ko wër Paaluk Pir Jeng Dogandu Yendu Naan Baañ Jeey Jawaare Juufeen Mbay Baakar Doom Njegéej Meewaan ba Toobeen jiite ba Ngewar Daaru Siiseeg la ko wër bàyyiwul benn dëkk aju ci Pir sëriñ bi nee na mi ngi yeesal ndigalam ci waa dëkk bi bépp ngir ñu taxaw bis nañ ko daan taxawoo njiitul sëriñ ngay imaam Muudu Gay mi ngi soññi waatit géen ña seen takku gi ñu takku naka jekk bés njiitul soxna Marème Sey soxna Nogay Saar Sekk soxna Say Ngom soxna Mbenn Ngom soxna Alsaan Njaay soxna Ndey Mati Seen kenn mënta lim ñëpp waaye sëriñ bi moom bàyyiwul kenn ci mbooleem soxna yi ndax ñoom ñëpp a takku ci mbiram bi daal sëriñ baa ngi koy yëgal di ko fat képp kuy doomi dëkk bi ak fu waay mën a nekk réew mi ak bitim réew mi rawatina nekk Dakar sëriñ bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn ku dégg woote bi nag na nga jàpp ni yaa ngi ci biir mi ngi la koy yëgal sàkku sab teewaay mi ngi koy yëgal mbooleem jàng
jànkati alxuraan ak mbooleem jànkati xasida yi lépp ci waay wàcce nag bu yéene yool ba maam Cheikh Anta ak mbooleem ñoom àndaloon aj ga bés bi nag mi ngi war a doon dimanche fan ak ñeent ci weeru août muy 14 2022 ñuy ñaan yàlla yóbbu nu ci ak jàmm programme bi nag nii lay tëdde bu ñu xëyee danañu ko ubbee njàngum alxuraan ak xasida ba tisbaar bu ñu julee tisbaar ba noppi nag la ñuy joxe xéewal yi bu ñu demee ba takkusaan la ñuy amal cérémonie bi 9h maanaam juróom-ñaari wax ci ngoon la ko dale timis nag guddi gi jeex njàngum xasida la ñuy fanaane sëriñ ci woo jàngkat yépp ci woo it mbooleem daayira yi nekk ngay ak li ko wër ak mbooleem daayira yi nekk Pire ak li ko wër kon bis baa ngoog tam xaritee ba bis bi del si lay doon yemmoog dimanche ci fan ak ñeent ci weeru août muy dimanche 14 août 2022 te ngay yàlla nañ ko fekke te tal ko man koo teewe salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tubaarkàlla jërëjëf sëñ Daam ci sport bu am solo boobu dégg ngeen noonu ñu ko waxee rek njabootu sëñ Tuubaa gi moom dundal sunna moo leen ñor ak fàttaliku mag ñi ak xam ne lu dul loolu rek looloo ko féete kaw ndax ñoom ñoo fi saxal jàmm ji am ci réew mi ba mu agsi fii tey ndax loolu lépp ña ngi ko donne ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moo tax jàmm am ci réew mii réewum Sénégal ak àddina bépp sax nag ndax ba muy ñaan irham jami alwara moom fépp la nekk ci àddina bi waaw ki ni nag suñu borom sëñ Seex irham jami alwara yaa haadiyan radaa su ko neexee ni simaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani accès boobu mu am ci digganteem ak mbindaafon yi nga xam ne doomam ji fi jóge bu yàggul rek muy sëriñ Saalihu Mbàkke nga xam ni ñun ndaw ñi mënuñu ko fay ndax lii ne ci ñun ñëpp mooma bu ñëwee laaj ndaw ñi la ndaw ñi séddu te ndaw ñooñu ñooy nekk benn continuité ba ci kanam a kanam nga xamante ni la sëriñ ba daan def ca mag ña la wax moom lay def ci ñoom ba mu ñëwee daf ni mbindaafoon yi kat ku dul yàlla mi leen bind ëpp ma ci ñoom yërmande wax ju rëy a ngi noonu nag ndax ku dul yàlla ñëpp dañuy dugg te sëriñ Saaliw xam nañ ci moom yërmande ak mbaax ak laabir ak tabe ak njariñul àddina ak loolu alaxira ak xam àddina ak mën a orienté doomu aadama ak man koo jariñ ak man koo teg ci aw yoon yooyu nga xam ne moom la yàlla boole woon ci jëmmam moo tax kenn amutoon moom ci moom sagoo waaw kon nag ñoom ñii ñëpp nag loolu lañ doon ci sëñ Tuubaa muy njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ni ñoom rek lañ am ñoom rek lañ am bu fekkente ni suñu digganteeg sëñ bi liñ ciy wax dëgg la waruñoo yemalee njabootu sëñ Tuubaa gi kenn ndax ñoom nag ñooy sëriñ bi ñoo doon sëriñ bi ci deret ci askan ci lépp waaw kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér su ko defee dañuy continuer rek ba ci kanam tuuti ndax ñu ngi woon ci lu am solo muy weeru tamxarit wi doy na sëkk ngëneel ki ñu yaakaar muy sëñ Tuubaa feeñ ci weeru tamxarit waaye jóge fi tamit ci weer wi kon am na lu muy tegtale ka ni moom fonkoon na weer wi ashoraat ngëneel yi ci ne nga xam ni doomu aadama yi yonent yi ci gën bi leen yàlla di jéggal mu jéggal leen ci loolu am na lu muy tegtale tamit ci weer wi kon njariñ la weer wi ëmb woo xamante ni sëñ Seex tàmbali nga ci lu am solo waaye nit ñi nan lañ war a gën a fonkewaat weer wi xam ni weer yëpp a baax waaye weer wii nag kon dafa mel ni weeru njéggal la dëgg bu ma ko mënee ni ma koy waxee weeru njéggal la may siyaare bu baax nag sa waajur bu baax wi sëñ Modou Lo imam maa ngi koy tudd léegi bi ñuy kii waaye di sama baay di sama sëriñ di ko siyaare di ko ñaanal yàlla wéeral ko te guddal fanam waaw ndax bu yàggul rek dem naa fa dem siyaare ji ko waaye muy jëmm ju sell ju baax ju woyof nag waaye noo ngi koy nuyu ak sëñ Fàllu moom sëñ Seex Rama mi nga xam ne moom it mi ngi topp jotaay bi ñoo ngi leen nuyu baax di la bàyyi nga wax ñu solos daal dëgg-dëgg weer wi ak nan la ci doomu aadama yi gën a war a mën a farloo. jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ne weeru Muharram noonu ko waxee weeru njëggal la ndax suñu borom ci ndorteel at ci fukki fan mu jéggal ci ñu baree bari ndax li lay wane suñu borom képp kum att ci sa jëf rek faaw mu jàpp la waaw dëgg la de moo tax Seydina Omar ne woon xasibu anfusakum qabla an tuxaasabu rek la seen bopp balaa yàlla di leen audit dëgg la te sëñ Tuubaa rek mooy jëmm ji nga xamante ni nii damay faral di wax ne mooy naqiin mina tuham sëñ bi rek moo set ci ay tuuma moo set ci lépp loo xam ne ab safaan la dëgg la de nga gis ne li ma wax ni jëluma yonente yi teg ko ci kaw sëñ bi waaye damaa wax ne
yonent tey dégg nga fu ñu tooñee suñu borom ba suñu borom war leen a jéggal te Sëñ Tuubaa kenn du dégg ci moom benn tarfata aynin bu mu juyoo ak ndigalul borom. dëgg la de. nga xam ne kii nga xam ne dem na ba daawul xesenu muñ bànneexu xesenu ngir jaayante ak boromam. xam nga ne kooku kon la suñu borom waxoon ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna Sëriñ Tuubaa ci Ashura googu ci fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yi. benn boobu rek kenn mënu ko de. nag ma jéggal doguma la sax. xasanu. waaw saw yaram di xasan. nga ni duma ko wokk ndax bu ma ko wokkee yëg beneen bànneex bu bokkut ak bànneexub suñ borom. ak yaram wuy xasan li ci ne. génnewuma ci kenn nag na ci ku ne xool boppam. dëgg la wallaahi. nit léeg-léeg mën naa ràmm. wala mu am lu ko allergie. wala mu am ndoxum siti. wala mu am lu ko matt. wala yu demee noonu. waaye yow fi nga ni sëmm bu la sa yaram wépp bu ñu ko samoon di ko matt. sañoo yëkkati sa loxo raf ngir jëm ca loola. loolu sëñ Cheikh kenn mënu ko. te li ci gën a doy waar. kenn nag waaw dafa nekkoon ci ay dëkkuwaay mucc ayib. waaw dafa nekkoon ci àll yoo xam ne day am lu koy sàmm. am na bis mu tëjoog suñu Abdoulahi Mbacke borom dër bi ci njaareem. godd yeeg wen yi kii yool yi. sam jëmm ji. bu mënoo seen jëmm ji. suñu Abdoulahi Mbacke nee na man may faxas di taq sama kaw ngir. doy gu mu doy waar. ba yàgg ma laaj sëriñ bi ne ko ndax li ma yëg da nga ko yëgut. sëriñ bi ne ko su ma wokkatoo yëg bànneexu wokkatu. te du dul bànneexu suñu borom dama ko jaay jëndee ko bëgg yàlla ak bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. muy bi man bu bihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayala. sëñ bi dafa jaayante woon léppam. jëme ko ci kuddul yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax fi mu wute ak nit ñi mooy loolu mën a wax ne la. bu fekkoon ne jaay gi mu jaay bànneexu bokk dafa dëkkoon ci dëkkuwaay bu mucc ayib. waaye Sëñ Tuubaa léppam daf koo nekkoon ci ay loxoy noonu yoo xamante ne ni nee na lu dul génne ak ruu. daj naa ko ca loxoy noonu yooyu. waaye suñu borom bi nga xamante moom laa doon liggéeyal moom musal ci pexem noonu yooyu ma doon fexeel. ci bis boobu nga xam ne mooy bisu Ashura. ci la suñu borom itam jéggal yonent yàlla Yunus. kooku lu mu defoon dafa tooñoon suñu borom. ab yonente la. ñu tooñee suñu borom itam suñu borom labal ko ci biir géej. moom la bay ca géej ga aw jën daal di koy wan. mu yàgg ca biiru jën wa lool jaaxle xamul nu mu def. muy wér laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ba aaya boobu sax la ñuy faral di wax ne képp ku ne ci ay xat-xat di ko werd suñu borom dana ci génne dëgg la. muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. ba mu koy werd suñu borom ci mbaaxam ci yow ma Ashura fukki fan ci weeru tamxarit wii. ci la ko suñu borom génn ca biir jën wa. jéggal ko mooy yonent yàlla Yunus alayhi salaam. naka noonu ci Ashura itam yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam. xam ngeen ne mbokkam ya doomu baayam ya ci ab taaram. ak ni ko yàlla bindee def ko ab yonente. mbokkam ya yóbbu ko ci àll ba. tàbbal ko ci ab teen. ndax fiiraange doomu baay. bi ñu ko tàbbalee ci teen ba. ci Ashura ci fukki fan. ci tamxarit ci la ko suñu borom génnee ca boobu la teen mooy yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam. mu mel ne itam yonent yàlla Ibrahim. alquran nee na xul naa ya naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. suñu borom ne yow sawara si dafal sedd bu ànd ak jàmm ci yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam. foofu Sëñ Tuubaa jël na fa nuru na fa yonent yàlla Ibrahim mooy keroog bi ñu ko tàbbalee ca. foofu ci Mayomba. fuur ba nga xamante bi ñu ko fa dugalee avant ñu koy dugal dana leen dugal leen samay bagage ñu ne ko bagage yi mooy lan mu ne xalima yi ak daay yi. xoolal ko yu dugal ci ab fuur sa xel damut lu ñu dugal kayit ak daa. nga tagg yonent bi. kon moom amoon na intention fu ñu ko mën a yóbbu rek. ak lu mu xat-xat lu metti metti day liggéey yonent bi alayhi salaatu wa salaam. bi ñu dugalee daay yi mun leen midaadi wa axlaami. liman zaxzaxa al-yama kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal gamma. bi mu waaxoo dugg tubaab bi dafa laaj ni pour bi degré bi fu mu toll ñu ne ko mu ngi toll ci 100 degré. mu ne def leen ko 200. bi ñu ko defee 200 sëñ bi waaxu. dugg bi mu duggee toog moom mu ngi tàmbalee jël xalimaam di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ci la waxee ne
ca la waxee ne suñ borom day mujj na li ma gën a yéem ci pour bi Sëñ Tuubaa li mu bind ci pour bi nee na mënta wow daa mujj génn di weer li mu bindoon ci biti ngir mën a wow mooy kon loolu nur na yonent yàlla Ibrahima ci sawara sa xam ne tubaab nga xam ni sawara du lakke du lakke sawara day jot ndigalul lakke rek day jot ndigal waaye du lakke ma ngoog te kam jot ndigal moo ne ko bu lakk ki dëgg la ndax Sëñ Tuubaa du lakk dëgg la mujj na xoolal ku nekk ci puuru mburu di bind pour bi nekk 200 degré ci tàngaay te li ngay bind mën ta wow alors loolu de kon loolu mooy wane ne sëriñ bi bokkut ak yàlla bind déedéet kon foofu la ko suñu borom nuralee ak yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam mu mel ne mooy te yonent yàlla Ibrahima ci fukkeelu fan ci tamxarit ci Asura ci la ko suñu borom jéggalee ci sawara soosu nga xam ne ci la ko suñu borom dugaloon moom yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam yonent yàlla Idris itam ba demee ci surtu Maryama suñu borom nee na wa rafaxnaahu makaanan aliyyan Idris la ñuy waxal Idris la suñu borom nekkoon yëkkati naa ko ci barab bu kawe te kañ la ko yëkkati mooy Asura muy fukkeelu fan ci weeru tamxarit ci la suñu borom bi yëkkati yonent yàlla Idrisa alayhi salaam ca mu jëm asamaaw yonent yàlla Isa itam ci la ko suñu borom yëkkati mu dem ca asamaan waaye itam yonent yàlla Daawuda moom it ci la ko suñu borom jéggal ci la mu defoon waaye ci lañu woddu kaaba ak màkka gi kaaba gi yow dem nga màkka mbalaan mu ñuul moomu ñu ko woddee nga xam ne bu njëkk ay birig la woon rek ci Ashura fukkeelu fan ci lañ jot ndigalul woddu kaaba gi ci Ashura kon nga xam ne daal jàngat yi may def ci li ma wax yëpp mooy weeru Muharram weeru njéggal la ci képp ku sàkku suñu borom jéggal la waaye weeru tawfeex la itam ci li ma ci déggee itam mooy ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa jàng naa ko ci biir li ma wax maa la wax loolu de ndax li tax mooy ñi ma lim fii yëpp ay yonente lañ bokk na ci ñi gën ci jaam ñi waaye kenn ku ci ne dangaa tooñ suñu borom ba suñu borom war laa jéggale la ci bis boobu dëgg la te suñu yaakaar ji moom ci weeru Muharram ci la feeñ jamono ci la dëkkaale ak boromam te musul tooñ boromam moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko woon yaa set weles musuloo dox sax fu taq lu bon seetal ma ngir yàlla man mii taq bay tuubi dëgg la defoo lu bon mosulaa def benn bis lu warut te waa judul yow des na lëf lu muy tuubi maa la wax loolu kenn mës la jox yàlla xaqam benn bis ndara yow giñ naa ne wax ji soxlawu tuubi yaa xëy ne domm ngirum yoneen ba tey waye way ba àgg sa rëkk ba dee fi yóbbu kuy tuubi moo tax ku wuuteeti ak yow kooku amatul yiw dëgg la mbooleem ku jóg mooy la moo def lu jar tuubi dëgg la waay ne ko alhamdulilahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp laf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buy gëti te doy sëriñ sëpp ak yéefari kenn yëbbu ko loolu mooy wane kennuk Sëñ Tuubaa kennuk Sëñ Tuubaa googu la ko Abdullahi Salim waxoon ne ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xotimat xul naa la anta rusulun wacc xootali lakin na loo xasanaatin kun na law xosimat yowmal jawa bayna ahlul kufri maxtaraxu ne ko yow Cheikhul Xadim bu yàlla waxutoon ne sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi ma ne ab yonente nga yow Cheikhul Xadim waaye malheureusement doo ab yonente waaye yow Cheikhul Xadim sa mbaax gii ëllëg bu ko suñu borom séddalee benn yéefar du dem sawara kon mooy wane ne sëñ bi dafa amul morom fadulu taxsiis goo xamante ne nii amul morom bu ko yàlla jagleel kon weeru Muharram daal mbokk yi weeru jéggal la weeru jëf lu baax la weeru julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ndax burul dara itam Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim sunu yaakaar ci la feeñ jamono ci la dëkkaale ak boroomam muy ñaar fukki fan ci weeru Muharram Cheikh Moustapha jërëjëf sëriñ Cheikh Lo ci waxtaan wu am solo wu leer wi yàlla na sëriñ bi fay la yaakaar naa ni sëñ Bay Jaxate wax na ko lu mel noonu bu ma juumul wala sëñ Musaa Ka nee na ko kudul man ak kudul yow ak mën a yem day gimmi def lu baax rek wéet delloo te ciy mën bonam yow rek yaa sax ci lu baax nga xam ni lii nga wax léegi ci yonent yi ci seen digganteeg seen borom nga xam ni alkamaalu lillaahi lañ wax maanaam mat moom yàlla rek ko def ku dul yàlla rek boo ko càmbaree gis ci moom lu tax nga xam ni yàlla rek ay yàlla bokkoon na ci ñëwam jamono moom Sëñ Tuubaa wax na ni
yonent yi fi jaaroon kenn ku nekk la nga def maanaam ànd ak aw nit di xeex di leen wan kan mooy suñ borom ak téere ba nga xam ne yàlla suñ borom wàcc na ko ci yow moo xam muy Daawuda wala Isa wala Muusa ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam téere yi wàcc yëpp ku ci ne da ngaa ñëw di jàllale mission suñ borom ngir jaam ñi gëm yàlla waaye nee na menn moom sëriñ bi mu ñëwee ñoom yonent yooyu yëpp lañ defoon menn moom daa ñëw defaat ko bañ gëmee ko ñoom lañ defoon ndax am na ñoo xam ne fu mu toll nii fekkee woon yonent yooyu seeni histoire rek lañ leen nettali waaye mennum Sëriñ Tuubaa daa def lu tax ñu gëm ni lañ waxoon ci yonent yooyu dëgg la kon moom ci ngay xamee ni amul morom ci benn fànn ndimbalul yàlla nag la lu yàlla wàcce ci àddina ngir dimbalee ñu ko kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko yaakaar te féetewoog ñu moom te mu wax ni li kulli man biya temps laq najaa min kadarin dunya fil yawmi najaa kullu muridin bi yelloo si yarsadu innahu min al azamu baadu loolu doy na sëkk ci ànd ak sëriñ bi te it dañu woon suñu borom keroog bi muy wax yàlla suñu borom jéggal naa samay noonu ndax yow mooy li nga wax léegi rek ndax moom lu mu mas a ne yàlla fekk si ko fa moo tax mu ne yàlla ñii malgré liñ ma def yëpp jéggal naa leen ndax yow suñu borom yow yaa tax ma jéggal leen maa ngi lay ñaan nga jéggal samay soppe ngir man te yàlla kenn du ko gën a gore loo def ngir moom mu wan la ni la mayit kat wax dëgg yàlla may borom pay gi kon sëriñ bi ñun mënuñu koo fay kon weer wii njariñ li ci nekk ak ngëneel yi ci ne ak maqaama yi ak darajaat yi ci mboolem yonent yi nga xam ne yàlla jéggal na leen sëriñ bi feeñ ci delluwaat ci suñ borom faw yàlla sësale ko ak weeram yi nga xam ni mooy weeru rajab yi nga xam ni ci la wootee màggal gi nga xam ni kenn mësta gis nag kuy waaj ñu jàpp la say noonu ñëw jàpp si la ngir yóbbu la fas yéene laa sànq nga di ci tàmbalee sant sa borom yow ba digle ñi sant gi luñ mas a xam mooy ñooñu nga tudd ñëpp mu yonent yi kenn ku ci ne bi nga tooñee suñ borom ba mu am lum la teg ba mu koy teggi Ashura la tombeel te ba mu ko teggee da ngaa sant yàlla suñ borom ndax moo la tegoon loolu teg la waaye tàmbali laa teg ay nattu nga tàmbalee sant yàlla ci Sëñ Tuubaa lañ ko gisee waaw mooy safaanu gaay yu ma ngoog waaw kon keroog bañ ko jëlee si Mbàkke Bari di ko yóbbu keroog la digle màggal gii te màggal gii nag sëñ Seex lu ne mën naa am lu ne mënees na koo màggal ku ne mën ngaa woote bis waaye bisub bis yi nag mooy màggal gi ndax moo defar àddina ji damaa jëlale réew mi waaye moo defar àddina ji te mooy defar ëllëg ndax sëriñ bi wax na ni àjjana amul ay climat amul ay bis ak climat ñu naan tey jii la gën a sedd suba la gën a neex wala nangam benn climat la ko yàlla binde moom àjjana mais sëriñ Tuubaa moo wax ni bu yàlla dogalee bu ñu demee ba àddina jeex ba àddina tukki ba yàlla àtte nit ñi ba ñiy dem àjjana dem fa ñiy dem safaan dem fa ñi nekk àjjana dañuy nekk àjjana ba benn bis ñu jékki-jékki àjjana ji mel ni yàlla da koo soppi ci neexaay ak loo xamante ni daal kenn mënta wax lu mu doon ñu ni tey de dafa mel ni àjjana ji dafa dàq nam daan mel ñu daal ni waaw ba àddina yi am de bis ba nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa daan def ci àddina di ci sant yàlla te daan ci woo ñëpp bu fekkonte ni àddinaa ngi am ba tey bis booba tey jii lay tombeel nee na yàlla defal na ma loolu ci àjjana ya wax na ni tamit jigéenu uurul ay na ya koy dëkkee sama xasida yi la ñuy jàng wax na ca xasida ak Muwaahib kon moom mënuñu ko fay moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba kon mu mel ni sëñ daam ginnaaw bi ñu jógee ci weeru tamxarit bi bëgg a cof tuuti ci ndax li ñu desee ci waxtu sax bariwul cof tuuti nag ci weer bi topp ci moom muy weer wi nga xam ne weeru wàccaayu màggal gi la muy weeru safar xam naa sax bu safar gi jegesee dinañ ci defaat plateau yu gën a yaatu ndax weer wi moom bu teroo rek ba màggal giy ñëw ñun amatuñ jenn yitte ndax màggal gi amul lu dul moom waaw ndax dogon ko nag dem gi wolof nasaraan te kon bilaay ñëpp dem niiraani su ko defee bala ñoo dugg foofu sëñ daam maa ngi lay wax léegi suñu wëllëre wu baax muy
sëriñ Seexuna Sylla yàlla dafa def sëñ Seex dafa am taalibe bi sëñ Tuubaa bu baax moo nekk nii ñu koy wax sëñ Seexuna Sylla bi nga xamee ni yàlla dafa dogal journal bii di Paris Match bi mu caricaturé sëriñ bi caricaturé yonent bi Italie la jóge moom daal di daw ñëwal boppam ñëw ba France fii ci ma nga dëkk Italie nag ci Bassano del Grappa waaye dafa ñëw fii ci France ci fii nga gis nii nga xam ni mooy waaw Paris tour d'Eiffel muy tour bi nga xam ni bokk na ci li gën a gudd ci Paris indi fi photo Serigne Touba bi teg ko nii tubaab yi ñëpp ñëw di xool naan waa kii kum doon ndax kii mooy yonent bi wala nangam mu ni leen kii mooy ki sauvé àddina bi ak alaxira mooy Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba indi ko nii nga xam ni àll la jógee fa mu jógee jógee Italie ñëw ba France nga xam ni même avion bi sax bi mu wàccee dafa jël photo Serigne Touba bi teg ko ca kaw avion bi ku wàcc mu ne la xoolal kii mi ngi xoolal gis nga ko ne fa mu taxaw moom Serigne Cheikhouna Sylla nga xam ni bëggam Serigne Touba ak gëmam Serigne Touba ak mbaaxam fii la murid yëpp ne ndax murid yëpp kenn ku nekk bu sañoon tey jii fu mu nekk fa la Serigne Touba di ne dafa wàcc daal di jël photo Serigne Touba ca bis boobu noppiwul nag ba fii saa bu màggal giy jub nii lay def te nii it yaakaar naa murid yëpp dinañ dem tuuti saa bu màggal day jub murid yëpp nii la ñuy def nii sëñ Seexuna di def lay def insaan sëñ Bamba mbuub sax moom yónnee photo bi waaw magoog sëñ Bamba magoog man ko bay biñ ci bind moo gën a doy waar yaqulu kulluhum ummati nafsi waaw loolu dafa dëppoo li ñu doon wax sànq yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati warham xayra man rahima sëñ bi nee ne bu ëllëgee yonente boo laaj mu ne sama bopp rek laatal maa la wax loolu su yonente bii boo ko laajee mu ne ummati dëgg la waaye Sëñ Tuubaa itam moo wax ne buñ ci àggee koo ne yow mu ne du man dëgg la koo ne yow mu ne man ndax moo waxoon ne bu ñëpp jàqee ci bisu penc ba ëllëg nee na ci sama bopp Sëñ Tuubaa nee na mboolem ku ma yaakaaroon dina ànd ak yow dugg àjjana adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jay bi afdali wara sil fadli barke borom Tuubaa tàbbal naa sama bopp ak képp ku ma yaakaar jibal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu ànd dugg àjjana alayhi salaatu wasalaam mu teg ci ne isaali rabbi anatil wujuh falil jinaan minhu li tawjihu dëgg la àjjana ci boppam nee na mooy ñëw dugg ci man Cheikhul Khadim maa la wax loolu waaye man du ma dem di dugg àjjana dëgg la de xam nga sëñ Seex doguma la sax photo bi sëñ bi dafa am lu mu ci waxoon dafa wax ne ku ko gis yàlla suñ borom jéggal la léegi imagineel ni photo bi wëree àddina ak moom nii moo ko defee yor photo bi tubaab yi wër photo bi ñooñu dimbali na leen sax moom yee na leen xamal na leen tamit ni leen kii ngeen caricaturé mooy ki nga xam ne moo doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci fànn yëpp kii mooy ki nga xamante ni murit yi ngeen gis ñu nekk biir Europe manko solidarité ci pas-pas ci nangoo liggéey ci njub ci tegu ci aw yoon ba nga xam ni maa ngi koy wax bërki dem ni waa États-Unis américains yi ñi ngi wax ni ñoom nanguwuñ lislaami naar yi mais nangu nañ lislaami Sëñ Tuubaa parce que xam nga naar yi ñoom daanaka ñu ci ëpp xeex ak violence ak yu demee noonu la ñuy def gis nga leen nii gis nga tubaab bi ñu ngi nii solu ba jekk toog lu mel nii sëñ Seexuna def nag li Brésil mangoog li mel nii lii sëñ Seexuna def mooy tax fépp ci àddina tubaab yi xemmem sëriñ bi ba di ko topp ba di ko xeeñtu te sëñ Tuubaa ku ko xam di nga ko bëgg ku ko xam di nga ko yaakaar ku ko xam boo ñëwee di nga ko liggéeyal kon gàccee ngalaama sëñ Seexuna mii nga xam ni taalibe bi sëriñ Tuubaa la nekk Italie waaye bëgg sëñ Tuubaa ba bu màggal dee jub wala lu ñuy def nii lay def moom photom lay indaale avion beeg fu mu dem gàddu ko bañ xam ni kii mooy ki doon yonent bi mooy jëwriñam li des ci àddina moo ko yor kon noo ngi koy nuyu di ko siyaare te di ko ñaanal mu ñibbisi ci jàmm ak salaam nag ñëw ndax màggal gee nga jub sëñ Seexuna lan ngay wax ci lii boo noppee nag ñu dugg ci li nga xam ne mooy màggal gi xam nga li ci gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa lii nii photom bi dafa doy waar ndax moom mooy le serviteur du prophète Mohammed alayhi salaatu wasalaam moom asna xaddim dafa waxoon ci jalibatul maraaxib ne murtajiyan kaw nii xaddiman asna wa an afuza bil maqaril asna dëgg la multamisan min maliki an yanfaa bi xal lazi yuridu an yantafia da waxoon ne maa ngi yaakaar suñu borom dafa demandé suñu borom maa ngi yaakaar nekk asna xaddim dafa demandé waaye suñu borom acceptel ko ci xasida rek Mafatihul Jinaan muy mulkul alil baqil xadim ja'alani asna xadim dëgg la waaye kon Sëñ Tuubaa nee na maa féete kaw da nga wax sànq ñëw na mboolem kuy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam may sa patron dëgg la de mulkul alil baqil ja'alani asna xadim
kon loolu mooy wane ne radditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaxban wa xasaana walaay dëgg la. kon moo tax may faral di wax ne ba ci ab murit sax buy ñaan dara tey ji boo doon ñaan mel ne diw bul ñaan mel ni moom. waaw ñaanal féete ko kaw maa la wax loolu. loolu la sëriñ bi di ñaan waxtu wu ne. dëgg la ba mu ne man ne anas dana jaawastu anas. maa la wax loolu. ba mu ne kaabaan dane wa fi mati jaawastu kaabaan wa xasaana. dëgg la kon jaawastu ngay dégg sa biir ne jéggi naa diw ba àgg sës rëkk ci suñu borom. kon mooy faral di mooy wane ne wane ndami Sëñ Tuubaa yi mooy wane sa ndam. dëgg la ndax wax nga ko léegi bu màggal di dëkkmal si Sëñ Seexuna Sylla mi xoru Sëñ Tuubaa bi muy jël di ko wane ci pays Europe yi loolu day wane ne Sëñ Tuubaa mooy ki doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci zahir ak ci baatin loolu nag mënees na koo wax mënees na koo jëf ndax dangaa wax léegi ne l'islam yi Sëñ Tuubaa mooy l'islam original. dëgg la mooy l'islam ji nga xam ne moom la tubaab bi reconnaître ndax l'islam yi Sëñ Tuubaa mooy l'islam ji nga xamante ni moom mooy waa États-Unis Cheikh Amadou Bamba di dëgg la moo leen ko may ci ban place Nations Unies mooy fa mbootaay xeeti daje di nos seeni mbir dëgg la ñu jox fa Sëñ Tuubaa 24 heures sur 24 alquran ak xasida di fa jolle l'islam yi Sëñ Tuubaa mooy l'islam original moo may waa Espagne Valencia ñu ca église ba gën a mag ca Valencia ñu jox ko Sëñ Tuubaa ca julli géej ga ñu di fa jàng alquran ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi dëgg la loolu moom may waa Paris ñuy am bisu xasida moom moo ko may waa Paulo gi ñu wane woon sànq nekk ci Brésil dëgg la ñuy sant Sëñ Tuubaa dëgg la loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ne inni uqatibu nashara tura fi ardihim li malikin mutara dëgg la de Sëñ Bamba boobu nee na ma woon ba demee Marseille kër Sëñ Tuubaa gi moo tiim kër ki yóbbu woon Sëñ Tuubaa ci géej gi kër baayam kër Sëñ Tuubaa gi moo tiim kër baayam loolu de moo lay wane ne sëñ bi dalay topp ba nga sës li sëñ bi la bàyyi fenn la bàyyi lépp dalay topp maa la wax loolu de moo tax la ma waxoon ci géej gi ne neel diw ak diw ñu moytu ma sëñ bi des ko war a moytu Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari dane woon Sëñ Tuubaa laxat faaxa Bamba awliya zamanihi kama faaxa kull al anbiya afdal al bashar maa la wax loolu ne ku dul rasulullahi Sëñ Tuubaa mbaar na tiim la barki Sëñ Tuubaa ku dul rasulullahi Sëñ Tuubaa tiim la dëgg la de ba yàgg mu ne ko maqaam mu ko xat faaxal maqaamati kulliha wasu ko aya ba'daha kulla waasifi ne ko yow Sëñ Tuubaa sa maqaama daa mel ne dangaa jël sa tànk teg ko ci mbooleem loosu awliyaullahi yépp féeti leen kaw ba yàgg mu ne ko yow sax ni nga rawee nit yàlla yi daa mel ne ab rawante boo xam ne dañoo soufflé yow nga dem ba am ñetti tour te gars yi départ guñ wa shabuqu lazi yajribu shabiquhu hatta yamut wala ma yabruqul amada kon mooy wane ne sëriñ bi des koo war a béral sëriñ bi des koo war a wane ay ndamam ndax Sëñ Tuubaa dafa am ay ndam loolu liñ koy firndeel mooy boo demee ci archive tubaab bi wax ne la yii mënees na koo xool yii mëneesu koo xool moo lay wane ne kon sëñ bi suñ borom jox na ko ay ndam ndam yooyu nag buñ delloo ginnaaw ci loolu ci ginnaaw tuuti ci at bi fi corona bi dikkee dañuy gis ne amul benn manifestation bu am ci àdduna wërngal këpp lu dul màggalu Tuubaa rek moo am dëgg la de te loolu mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne nazafatuhu kulli min al-laxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu dëgg la de xam nga sëñ bi dafa wax ne wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu sunna si man maa koy leeral yoon wi loolu kenn ku ne xam ne Sëñ Tuubaa bi jamono la demee crise fi lislaam wàccoon ñu Makkatal Mukarram sax dañoo tëj seeni barab dëgg la Tuubaa rek ñoo julli lu tax waxi Sëñ Tuubaa du daj mukk moo waxoon ne waj alhu na suñu borom bayit bi nekk ci Matlabul Fawzayni nang ma saxalal ci dëkk bi di Tuubaa ñuy taxawee julli juróom dax ban la wax yaakim salawaatul xamsi dax ban yaa xakim dëgg la waj alu dax ban salawaatul xamsi la bayit ba ne ko dax ban yaa xakim suñu borom nang ma saxalal ci dëkk bi di Tuubaa mbooloo muy taxaw waxtu juróom yi kon loolu mooy wane ne wane Sëñ Tuubaa ak xër ci dëgg la loolu muy wane sa ndamul bopp ndax Cheikhul Khadim mooy ki nga xamante ne nii moom la yàlla suñ borom teg mbooleem kuy dund di mbindeef ci loxoom sa nosug ru
ci loxol Sëñ Tuubaa ci la ko yàlla teg muy zimaamu wara ashri dala daa fi yedi wa maa rumtuhu min maliki xaadi bi adi ba ci lislaam ji sax islam Sëñ Tuubaa ne suñu borom islam ci soo loxol Sëñ Tuubaa lañ ko teg zimaamu sawil islam fiha fa man aba mu ko siya fi dunia ausila ma al gis yi nga xam ne nee na ku bëgg ak ku bañ islam moom mën Cheikhul Khadim man maa ko yor Cheikh Moustapha tubaarkalla jërëjëf sëriñ Cheikhouna xam naa ni tàmbalee nañu li nga xam ni mooy safar gi xam naa di leen ko continuer ci fan yi di ñëw ci émission yi nga xam ni fas nañ ko yéenee ànd ci wàccaayu màggal gi di sant baax sëñ Cheikhouna maa ngi tooñ sëñ Bamba Mbuub ni ko xam naa sëñ Cheikhouna mii bis bu yàlla dogalee mu ñibbi si sax dinaa ko invité dalal ko ndax yëg-yëg bi mu amoon fa mu ne ak la mu def yëg-yëg boobu laa bëgg ñu waxtaane ko te yëg-yëg boobu nag murid yëpp ci bokk fi ñu ne murid yëpp benn yëguwaay lañ am mooy sëriñ bi man dama ni sëñ Seex àjjana ji ñuy wax àjjana yi suñ borom ñi nga xam ni képp ku génn àddina fa nga ñaan yàlla yóbbu la fa dajeeg yërmandeem ak njéggalam te yóbbu la fa ndax àjjana yi ay catégorie la gën nañoo neexante waaw gën nañoo kawante gën nañoo neexante ndax man jàpp naa ne li gën a kawe xëy na mooy gën a neex waaye Firdawsi moom wax nañ ni li muy neex dëkk ak yàllaa ko dàq ndax àjjana lu yàlla di neexale nit rek la waaye yàlla nag fam ne moom foofu joti fa moom yombul waaye nag dañoo ànd ak koo xam ne joti na fa mooy sëriñ bi sëriñ bi nag dafa wax ni àjjana man damaa wax man ci sama xalaatu bopp dama ni àjjana damaa jàpp ni sëriñ ba daf faa dem lañ fa war a dunde ñun ci ab neexaay nga xam ne buñ fa duggee loolu la ñuy sentir ci neexaay bi nga xam ne wax nañ na ko ci ni ko borom xam-xam yi waxee ni àjjana noonu la mel ci neexaay sëñ ba daa dem ca àjjana dindi fa ca loola defal na ko ñun murit yi ñu di ko dund suñu digganteeg sëñ bi man jàpp naa ni àjjana mënee su faa dund lu dàq li ngay dund sa digganteeg sëñ Tuubaa neexaay bi nekk sa digganteeg sëñ Tuubaa nga xam ne dara mënu koo remplacer ci am neexaay jàpp naa ni àjjana sax mënta dàq neexaayu diggante bi li ñuy dund ci sëñ Tuubaa moo tax sëriñ bi ñun mënuñu ko fay li ñu man mooy rek saa su ne xool loo xam ne buñ ci nekkee dana yëkkati mbirum sëriñ bi ndax yëkkati ko na ba noppi waaye waxin la waaye ku la gisit dina xam ni yaa ngi ci sëriñ bi ci saayir ak ci baatin ci góorgóorlu ci tegu ci aw yoon ci nekk ci li nga xamante ni moom la bëgg kon dañuy sant bu baax a baax sëñ Daam Murid Saadix mi nga xamante ni moo ñu jàppale ci réalisation bi nga xam ne ci régie bi lay ne waaye lépp lu ñu nekk di ko def mooy nekk ci biir diñu ci jàppale bu baax bërki démb rek ndeysaan la doon tudd soxnaam mu dajeeg altine màggalu sëñ Abdul Xaadir dajeeg ñun ñi ñëpp ñu nekk ci màggal ga maa ngi koy tooñ léegi naan ko insha allahu rabbi maa ngi ñëw yónnee sama ndawtal ndax moom day koo xam ni ñun ñi toog fii ñëpp di def émission mënuñu koo fay ndax day jëmm ju tedd ju baax di murit bëgg sëñ Tuubaa waaye yaru am ay teggin du wax loo wax mu ree te dafa am ay qualité yoo xam ne bu ko yàlla xasee def ci nit rek loolu doy na sëkk kon yàlla mi tax muy jëf ak sëriñ bi yàlla na ko yàlla fay ci barkeb sëñ Tuubaa bàyyi kook soxnaam bàyyi kook njabootam di ñaanal tout tànk bi nga xam ni moom lañ doon tudd yàlla def ko muy mag def ko mag mu am barke ba moom mii mu fekkee léppam ci barkeb sëñ Tuubaa su ko defee dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek boo tàggatoo insha allahu rabbi ñu mën a yëkkati jotaay bi xam ni nag fan yi ci kanam ak yëpp fii ak kii bi di leen ànd bu baax a baax li nga xam ni mooy wàccaay safar gi bu soobu yàlla bisimilah. jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf sëñ Daam na nga ko waxee moom nekk ci régie bi moom it wax dëgg yàlla nun tamit loolu lañ xam ci moom te li ñu ñëw fii macha allah bari na waaye loolu lañ xam ci moom muy yaru ak baax wana bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa loolu yàlla na ko suñu borom defal tawféex doom ji tu tànk bi feeñ gi mu feeñ ci njëlbeenu Muharram yàlla na lépp mbiram yëpp màggee noonu amiin yaa rabbi ci dëppoog bis bu tedd boobu di màggaluk Cheikh Abdoul Khadir Mbacke amiin yaa rabbi nga xam ne maa ngi profité di siyaar sa sang bu tedd ba sëñ Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir keroog dama koo gis dama am lu ma yëg sama yaram ndax keroog moom ma jiite ju liggéey foofu ci këram gi dafa génn rek kàbbar sama xel dem ci wajuram maa la wax loolu donte xaw ma ci moom lu bari waaye Murid Saadix a ngi noonu Cheikh Abdoul Khadir ku masaana jiite sëñ Bassirou moom sëñ Abdoul Khadir wallaahi bu ko ñëpp xamoon wallaahi dëgg la de danañ ko jàpp téeméeri loxo wallaahi jëmm ju tedd ngi noonu ju baax ju bëgg sëñ Tuubaa
wallaay ju amul ci sëriñ bi sago ju am njariñ ju considéré doomu aadama yi te di leen taxaw di leen dimbali. li ma gën a jàng ci moom keroog mooy jikko ju rafet. dëgg la keroog doye bi ko yàlla jox. doomi Sëñ Abdou Khadir rek. ndax xam nga ne Sëñ Moustapha. Sëñ Basiiru mooy Sëñ Abdou Khadir. dëgg la lu waral ma wax la ko mooy. Sëñ Abdou Khadir waajuram Buso la sant. Sëñ Bas waajuram Buso la sant. dëgg la kon moom. te keroog bi mu génne dafa génn rek. ne taxaw leen li xam ñu julli gee. ma fàttaliku waajuram na mu daan taxawoo jaam ñi ci jiite leen julli. dëgg la te kum jiite suñu borom jéggal la. dëgg la bi mu noppee toog ñu di ko siyaare. waaye ànd gi woyof gi ak mbaax gi. ak jikko ju rafet ji ak bëgg Sëñ Tuubaa gi. ak mën a jëlale gi ak muñ gi. dëgg la ndax fi mu nekk day yen bu diis. waaye Sëñ Tuubaa de kum yen faw bu tëñ la. maa ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal. suñu borom guddal fanam ti wéral ko. jërëjëf Lo barke Cheikhul Khadim di ziyaare waat baax suñu waajur wu góor suñu Mouhamadou Lo imaam Ngaab mu ñuy teewlu. suñu borom guddal fanam ti wéral ko. amiin yaa di nuyu rabbi ak ziyaare bu baax sëñ Jidi Mbàkke Ngaab bu nekk ci Mbuur sama wëllëre sama xarit. waaye di ziyaare bu baax sëñ Fallou Lo mu ngi yóbbante nuyoo ci Moussa ci yow. dëgg la mu ngi teewlu nee na mi ngi fasante yow wëllëre bu baax. jërëjëf Lo di doomu Cheikh Ramaloo ca Ngaabu. waaye di nuyu waa Ngaabu yëpp. leen ñaanal tawfiix ak taysiir. di ñaan weeru Muharram bi ñu nekk. dëkkmal yu baree bari di ñaar fukki fan ci Muharram màggalu Cheikh Moustapha. yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm. ba weeru safar wi ñuy teewal nga xam ne mooy weeru murit yi mooy weeru lislaam mooy weeru adduna bépp. yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm defal ñu tawfiix ak taysiir. amiin yaa rabbi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp. amiin yaa rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne moom lañ dalaloon tey ñu doon waxtaanee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu weer wi ñu ne muy weeru tamxarit waaye jëm ci la nga xam ni mooy Ashura incha allahu rabbi même altine ji ñu jëm incha allah rabbi suñu émission Takkusaani Touba TV xam naa dana jëm ca loola waaye ndax bisub tamxarit sax lay tombeel far waaw kon ñu ngi sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub comme ni ñu ko waxee woon sànq rek suñu mag suñu xarit suñu lépp mu ngi jàkkaarloo ñun di seet soxnaam soxna Jaara Sekk mu baax mi di ziare soxna di ziare yaayu soxna Jaara mi nekk foofu ci kër ga sëñ Mor Gueye ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon topp ñu ngi leen di siyaare waaye bala ñoo tëj rek sëñ daam ñuy siyaare baax sëñ Alaaji Mbàkke moom sëñ Amet moom sëñ Baara suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp nga xam ni moom tamit mën nañoo wax ni le 13 août day def fii bis bu mag ci Pikine mi ngi ñuy topp ci jotaay bi ñoo ngi koy yëgal wóllëre yeeg am di jàmm yeeg yëpp le 13 août la fee ci Pikine Ridis nga xamante ni Cheikh Baara Ndiaye borom def gis bokk na ci nga xam ne ñoom la dara jaale bis boobu Serigne Moustapha Diop ministre mi nekk Louga ak ki nga xam ne mooy sëñ Abdou War Diop ak Cheikh Samba Xaya sama wóllëre sama xarit maa ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Samba Xaya moom Serigne Sidi Muxtaar sëñ Abdou War Diop Murid Sadix mi nga xam ne suñu wóllëre la suñu xarit la suñu lépp ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ Lamine jagleel li nga xamante ni mooy sëñ Alaaji jagleel li nga xamante ni mooy bis boobu ñu ci woo mbooleem wóllëre yeeg am di jàmm yeeg dongay daara yi di leen jox dig daje insha allahu rabbi ba altineeg jàmm di bisu tam xarit waaye nag ñu fas yéene ci ànd ak yéen émission yi am solo yoo xam ne ci bëccëg gi lépp dina jëm ci li nga xam ne mooy yawma Ashura ak ngëneel yeeg yooyu ak sëñ Cheikh ak yeneen di borom xam-xam yoo xam ne dinañ ci ànd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf قد سلسوا